dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di saabal.com yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof saabal.com wolof rek. mbokk yi teewlu saabal tomb ne tafi taataane seeni xibaar ci làkk wolof tey la àllarba ñaar fukk ak ñaari fani baraxlu atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent àllarba fukk ak juróomi fani mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett yamoo ak juróom benn fukk ak ñetti fani noor saabal xëy na bind ci xëtam yu njëkk li ci gën a fes. xibaar yi ak Serigne Bara Gueye. gën naa fes ci xati saabal démb fukk ak ñeenti fani mars lëkkatoog Yewwi Askan Wi dajale na mbooloo mu bari ci Parcelles Assainies ci Ndakaaru takku gi mbooloo mi def di firndeel dayoo politique bi mu amee ay kilifa yu bari yëg ci nañu fa kàddu bokk ci ñoom Ousmane Sonko njiital langu Pastef ca ndajama Ousmane Sonko dikkaat na ci baatub gatsa gi muy baat bu mu yëkkati woon ca ndajama amoon Kër Massar taxoon ñu bari doon ci àddu ndax dañoo jëm ci fukk ak juróomi fani mars gu musiba laaj bu sampe ndax ndawi Ousmane Sonko yéeg yu APR yi nekk ci Ndakaaru dañoo dugal ci talaata ji ca calawlu Ndakaaru ab yëgle ngir dox ci alarba ji ci seen bataaxel bi ñu teg ca cempatangu calawlu Ndakaaru calaw li xamal nañu ko ne dañoo bëgg a dajaloo ca wërngalu cité kër góor gi koñu Ousmane Sonko te nekk barab ba dalu jëwriñu ndaw ñi nekk wér-gi-yaram semesa ngi ñaawlu yeex gi am ci déggoo gi ñu seqoon ak nguur gi déggoo yi mi ngi soxaloon yokkoo ko seeni ndàmpaay ak payuk seeni ndanlu lool nag mi ngi soxal liggéeykat yi duggagul fonction publique ak ñi nekk ci pare yi ak waa PNA ak kuréel yi seq wér-gu-yaram yi ak ñeneen jamono yi yëpp raglu bu Kolda dafa tagga témme ngir ndàmpaay yooyu liggéeykat yi dem ba di aaye njiit la mu dugg ci raglu bi ay bis bi wees noo feeñal sunu ko njàppale ci ñi mbir mi soxal ak waa raglu boobi di li ci série SMS yi xam ne ci laas mbokk yi lii mooy taxañu xibaar yi bés ko teqar ñeeg moo yeneen ponk xibaar yi daal di buur ñu ñaanalante Serigne Dame Diop saa Touba ci xarle gi feggoog soxna Nogay Jeng ci lootaabe gi mbokk yi dal leen jàmm ci saabal tomb net waaye fële ci saabal TV ngeen mën faa fekk Serigne Baye Sall Ndiaye di jaajëfal mboole ñi ñuy topp ci Daaru Mooti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent Jàmmu FM téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn Caraïbes TV Bambey TV Kipango WhatsApp canal Info ak Daji TV Sa Touba TV mbokk yi xibaar yi ñu door ko ak lu soxal Ousmane Sonko ci baat biit yi gatsa gi mu nee na du ngir way kaaraange gi waaye ngir waa APR la bu dee ñu ngi ak dara seen diggante seen xar tànki ci ay leeral nu ànd ci ak sëñ Faysal Jaxate kon mi ngoog démb fukk ak ñeenti fanu mars lëkkatoo Yewwi Askan Wi dajale na mbooloo mu bari ci Parcelles Assainies ci Ndakaaru takku gi mbooloo mi def firndeel na dayo politique bi mu am kilifa yu bari yëkkati nañu fa kàddu bokk ci ñoom Ousmane Sonko njiital langue Pastef gi ca ndajama nag Ousmane Sonko dikkaat ci baatub gatsa gi muy baat bu mu yëkkati woon ca ndajama amoon ca Kër Massar taxoon ñu bari doon ci àddu ci ndajam fukk ak ñeenti fanu mars mi nag Ousmane Sonko leeral na baat bi di xam na ne way kaaraange gi taxu koo jóg waaye ngir waa APR la di langu Macky Sall gi ba muy wax gatsa du woon ngir alkaat yi ak takk der yi benn jafe-jafe bi ñuy faral di am ak takk der yi lenn rek la mooy sañu ñoo tere sunu daje yi ci tolluwaay yooyu mënuñoo bañ a jàmmarloo mu dollu ci ne moom jiital Pastef li ne baat boobu waa APR ko tax a jóg bu dee am ngeen dara ci seen diggante xar tànk yi may leen alkaat yi jàmm may itam takk der yi jàmm te ngeen ñëw ñu jàkkaarloo bu boobaa di ngeen xam kat yi di wane ne Ousmane Sonko lu mu bëgg mooy jàmmarloo ak waa APR teg ci di woo way kaaraange gi ñu seetaan seen mbokk Faysal Jaxate ngir saabal Faysal Jaxate noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci la gën a soññit bu baax ci liggéeyu saabal ndax noo ngi may yëgal ne sëg bee bari na lool nu wax ci lu soxal mbir moom ba tey ca wërngalu cité kër góor gi ndaw APR yu Ndakaaru dugal nañu aw kayit ngir dox ci bésu fukk ak juróomi fani mars bii ñu nekk ci ay leeral soxna Fatima Ahmad Sougou naaru waadaan ndax duñu jëm ci fukki fan ak juróom ci weeru mars gu musiba ndawi patriote yi ak yu APR yu Ndakaaru dañoo dugal ci talaata ji ca calawlu Ndakaaru ab yëgle ngir dox ci àllarba ji
ci seen bataaxel bu ñu teg ci cemp tengu ndalu calawlu Dakaaru calaw li xamal nañu ko ne dañoo bëgg dajaloo ci cité kër góor gi ko ñu Ousmane Sonko te nekk barab ba dalu jëwriñu ndaw ñi nekk taxaw ngir def am ndaje ca barab boobu mën naa indi ay jàmmarloo ci diggante àndandoo yi Pastef yi ak yu bennoo yi su fekkee ne Ousmane Sonko ci boppam jóg na ngir def lu ni mel ca barab boobu. naaru waa daan sama soppe la ñàkk sikk laa ko jàppee nu wax ci dara jàll seen taxawaay ASP yi ñoo ngi sàkku ñu def leen i takk der soxna Nogay Dieng. ñi jàppale takk der yi ñu xam leen ci turu ASP dañoo bëgg nguur gi jël leen ñu bokk ci takk der yi yor kaaraangi réew mi ñoom nag fesal nañu seen bëgg-bëgg ci ndaje mu amoon ca Mbuur ak jàmbur yi li waraloon ndaje mi di ñu dara jaal leen seen liggéey seen bu woowule dinañu ko jox jëwriñu biir réew mi ci fan yi di ñëw waaye ndax ñaan googu jarul la saytu bu ñu xamee ne lu ëpp ci ñoom tàggatu bu ñu ngir dooni takk der ba noppi it yokkoon nañu seen payoor ay weer ci ginnaaw bañu ko ñaxtoo lu yàgg des na xam ndax ASP yooye dinañu am li ñu bëgg bis bu ñu ko yeggee jëwriñu biir réew mi ci kàddu yu Nogay Dieng Saaba. bés ko gisee ci dawal ci biir Saaba rek lees naa laaj lan moo xew muy soxna Nogay Dieng li muy teew bariwul nu wax ci liy jeexal xibaar yi mbokk yi muy soxal wàllu wér-gu-yaram samese ngi ñaawlu yéex gi am ci déggoo gi ñu seqoon ak nguur gi Serigne Abdoul Ahad Mbaye mooñ ci indil ay leeral. déggoo gi moo ngi soxalan yokkuteg seen i ndàmpaay ak payug seen i ndallu loolu nag moo ngi soxal liggéeykat yi dugagul fonction publique ak ñi nekk ci para yi ak waa PENA ak waa ANESIMU SIMO ak ESMO ak ñeneen. jamono yi yëpp raglu bu Kolda dafa tage témbe ngir ndàmpaay yooyu liggéeykat yi dem ba di aaye njiit la mu dugg ci raglu ba ay bis yi wees noo fesal sunu njàppale ci ñi mbir mi soxal ak waa raglu boobile di li série semes yi xamle ci laas ñuy xamle ba tey it ni toog nañu ñeenti weer yu ñu jotul seeni ndàmpaay maanaam ñàkk nañu lu toll ci ñeent fukk ci téeméer ci seeni payoor la benn li muy sàkku mooy nu saafara bor moomu na mu gën a gaawee di li semes leeral mu teg ca it ni tooñ gi ak bundu xataal gi ñuy def liggéeykat yi rawatina ñi fare ci wàllu wér gi yaram dafa war a jeex ki doon jokk ak yéen seen mbokk seen xarit Abdoul Ahad Mbaye ngir Saabal. Serigne Abdoul Ahad Mbaye jëwriñu kippaango Saabal benn noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax tey jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni jàppoon nañ ci xibaar yi ba mu yem mu tàmbalee ko ci gëstukat yi ka nekk ci boppam gëstu ba tey di Serigne Fall Sylla Njaatige di jaajëfal tekkikat yi ak toppkat yi ak dawalkat yi waaye jaajëfal sama lootaabikat bi soxna Nagay Jang Serigne Dame Diop sama xaralakat bi waaye Serigne Baye Sall Ndiaye manu nekkal ca Saabal TV di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni ñoo ngi ñuy safoo ci Saabal tomb ne dañu topp itam ci Saabal TV di leen jaajëfal bu baax jërë ngeen jëf ci kàddu gi seen mbokk Bara Gueye la woon ñu yendu ak jàmm nag des cay suuxat